ne nag moom mooy Pierre Cissé Lo mi nga xam ne bi ñu lakkee këram ba pare première meeting bi mu def fa mu ko defee la mu fa wax leer na nañu dem seeti Cissé Lo. doy na tey leen ma seen lamine noppi leen noppi leen noppi leen ma ñëw may leen ma tuuti yéen ñi nga xam ne da ngeen di jéem a indi affaire u seytaan yi duma ko nangu parce que Baye Fallou Macky Sall Cissé Lo bàyyi leen wax jooju wax ji nga xam ne moom la sa waay wax yor nit def leen ma nànk bu leen ma përti la nga wax léegi yëkkati ko ñu dégg nànk ma leen di ñaanal yéen yal nga yàlla yokk seen fan ndax ñii ku leen bàyyi rek danañ ma rey ku leen ko wax may leen ma déedéet may leen ma maa leen woo pour waxtaan bu leen ma reylu Macky Sall may ma tuuti sa lamine rey na nga mel na ku lekk Garga Mbossé noppil barki Serigne Touba man aw ma lu dul Touba laa xam Touba laa am boo leen ma waxee Baye Fallou Macky Sall bëgg maa jaxaseeg waa Touba bu leen ma indi problème 1 milliard ak genn wàll laa ñàkk ci kër gu ñu lakk loolu dafa ñaaw barki Serigne Touba loolu ñaaw na noppi sa gémmiñ gu rëy su ko defee li ma bëgg ngeen xam ko mooy ñaari mbir la dama leen koy xamal ba mu leer nañ li nga way léegi laa bëgg murid di dégg ko yëkkati ko ci kaw na ngeen ko aaw ma ñëw may leen ma man aw ma lu dul Touba def sama ñetti kër yu mag barki si may leen ma bu leen ma jooyle may leen ma da ngeen di ànd ak dal maa leen woo xanaa ëppal ngeen trop bàyyi leen ma wax munu ma leen woo ngeen gën ma rëy lamin nga mel na ku saxal toolu naan ak sa kanam lii lan la neen tekk waay barki Serigne Touba dama bëgg Sénégal ñëpp xam ngeen wayaloo ñu dégg ko ñetti kër laa ñàkk boulangerie bi doon defar mburu yi temi mburu yu nooy yi nga xam ne Touba maa ko moom ñu lakk samay kër barki Serigne Touba damay tuub raam jéggalu dem yoonu Touba damay tuub raam jéggalu dem Touba ne leen Cissé Lo Baye Fallou Touba ak Mbacké Cissé Lo Baye Fallou Touba ak Mbacké ayca raam jéggalu ram jéggalu bilaay ram jéggalu waaw ram jéggalu ram jéggalu ram jéggalu